salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar leen baalu xaq ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal xadiisul yawmi dafay wax an aishata radiallahu anha qaalat sa'altu rasula allahi sallallahu alayhi wa sallam an mawti lfaj'a fa qaal raaxatun lilmumin wa axadatu asafin lilfajir. xadis bis bi ñu ngi ko jële ci Aïcha radiyallahu mu wax ne dama laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deewu mbetteel lu koy waral. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko deewu mbetteel bu dee ci jullit bi ab noppalu la ci moom, waaye bu dee ci yéefar bi yàlla da ko mere ba gaaw jële ko fi. loolu mooy tekki ne léeg-léeg jullit nag jullit a tax ñuy wax jullit xaqan dem bu gaaw ñi di ko jooy di ko tiislu fekk ne yàlla daf ñu ko gën a soxla da koy yàq ba jël ko yàqamti ko jël taf ci boppam dellusil ko ci boppam. bu ko defee kooka xéewal lay doon ci moom, ba tax buy dem day dem boo xam ne du yëg dara, day jekki rek dem, du yëg benn coono ak ya ci aju. waaw léegi-léegi mu feebar bu yàgg door a faatu, fekk ci xikma yàlla mën na koo def muy raxasu bakkaar ci moom ak tooñaange yi ko topp ak ya ci aju, ndax dafa namm ci moom ak yërmande. bu dee ci kéefar bi nag yàlla du ko jéppi yàqamti ko mbugal ak yàq gi mu nekkee ci kaw suuf, du ko fi bëgg a bàyyi yàq googu di law, ndax pompiteer bu bon bu nekkee ci saako day yàq mboolem pompiteer yëpp. bokk na ci neen yoon muy tax mu gaaw jële ko fi pour noppal aalam bi, noppal nature bi, noppal ruux yu sell yi, waaye yóbbu ko ci fa nga xam ne fa la yelloo rek muy mbugal. yal nañ ci yàlla musal. qul qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.